biir benn kaaw boo xam ni mu nga biir géej sore yàlla suñ borom tabaaraka wa taala saxal ko fa genn garab goo xamante ni garab googu ci la dundam ak léppam di nekk mu nekk fa jaamu fa yàlla ay at yu bari léegi bi mu xamante ni yàlla suñu borom tabaaraka wa taala faat na ko jaamu yàlla gi mu doon jaamu yàlla suñu borom tabaaraka ni ko ma dugal la ci sama yërmande wala ma àttale ci sama yërmande wala ma àttale itam ci sa jëf mu ne ko àtte ma ci sama jëf yàlla suñu borom tabaaraka wa taala daane ko bismillah léegi li nga xamante ne moom lañ njëkkee muy bët yi nga xamante ne moom la ko yàlla defaloon mu di ko xool rek bi nga xamante ni xiyaas na li nga xam ne mooy xéewal gi nga xam ne yàlla xéewale woon na ko ci ay bëtam nee na li nga xamante ne moom la jàmm woon ci yàlla lépp jegewul sax fukkeelu fay loola mu ne yàlla nag kon atte ma ci sa yërmande kon yàlla xéewal yi mu defal jaam bi rek jaam bi mënu koo fay ci benn bu mën a doon rek benn kon moom buur la boo xam ne lépp lu ko waaye defal lu dul jaamu rek delloo woo ko jukkal kon dañ góorgóorlu ci loolu bu baax a baax moo tax mu ni feek maa ngi màggal yàlla suñu borom tabaaraka wa taala feek ñu di bëgg ci fani feet yi bu maata jàmmala bi jàmmali siyaa bi liqaa'i rabbihim al muslimuuna fépp ne feek jullit yi ñi ngi sol seen yére yu rafet di daje ci jataay yi di daje ci jataay yi nga xamante ne moom lañuy jaamoo yàlla ba tey nee na yàlla na jàmm ak xéewal nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon maa ngi tudd màggal ak suñu borom bi nga xam ne mooy boromu tedd nga wala suñu koy melal ak leen jàmm itam yàlla nekk ci ki nga xam ne moom la yónni walhamdulillahi rabbil alamina sant ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom bi defi mu ne alhamdulillahi la si sayanal ayaamil ahyaadi wa sururi ba tey maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo rafetal fan yi ci fani feet yi def ko muy fani mbégte di tudd ak màggam di ko sant ci xéewal yi nga xamante ni laa tox saa xéewal yi nga xam ne yàlla defal na ko jaam bi mëne su koo takk wa aqalu qaliluha la yastasqa gën jaan néew ci xéewal yi rek mëne su koo jàngat comme ni ma ko doon waxe léegi mu ne wa ashadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu maa ngi seede ni amul benn buur bu yawee jaamu ga am njariñ ñàkk gaa jaamu lor nekk ca ku dul moom yàlla mu ne duma ko bokkaaleeg dara mutabarri'an min kulli amrin la yarda kon dinaa deñ ci mépp mbir moo xamante ni lépp loo xam ne yàlla gërëmu ko rek nee na dinaa deñ ci di jëf loolu la yarda fexluwoo lépp loo xam ne yàlla bëggul ku ko jëf nee na jaam bi na jullit bi moytu di ko jëf kon wasalaatu ala xayri waaxisin xéewal yàlla na nekk ci ngën ji waare te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa sadaha alxamaamu ala xusni ratib feek pitaxum pool mi ngi nekk ci kaw caru garab di sabbal yàlla suñu boroom wa alihi ak ñoñom wa ashaabihi ak sahabaam ya wa muxtafi asaaram ak ñi nga xam ne ñoo xañtu seeni jeexit mooy taabihina ak taabihaat yëpp ba ci suñu mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci suñu réew mi minal ahbaab yi ak ci soppe yi ama baxadu mu ne fa yaa ibaadillaahi mi ngi ñëw nag ci jaamu yàlla yi mu ne yéen jaamu yàlla yi beesal leen seen ngëm fi kulli saaxatin wa awaanin bépp waxtu ak bépp jamono rek na ngeen di beesal seenug imaan wa saxihoo niyata qabla duxuli fil ibadat te nee na ngeen wëral sellal yéene yi la njëkk ba ngeen daataan dugg ci jaamu yàlla yi iyaakum wal ihimaaku fil mahaas mu ne mu ngi ñuy moytandikuloo ñu nuur ci ak moy ak bànneex waaye wala tatabaxoo xutuwaat seytaane bu ñu topp jéegoy seytaane mi nga xam ne moom moo di laat day sànke mu ne wattaqullaaha fi ma taatuuna wa ma tasaruna nee ñu nañu ragal yàlla ci li nga xam ne lépp loo xamante ni moom la ñu xéewale moom la ñu dëkkee ak lépp loo xamante ni itam moom la ñu demee qaala taala yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran innamaa yataqabbalu llaahu minal muttaqiina yàlla nee na ki nga xam ne ki moom laay nangul mooy ki nga xamante ni mooy ki ma ragal ba waxaala aydan ba tey yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax na ni
lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa nee na tabaski yi nga xamante ne moom ngeen di rey yàlla nee na soxlawuma yàpp soxlawuma deret lenn laa ci soxla muy ragal yàlla gi nag mooy xam ni yàlla moo ko santaane di sunna soo xamante ni dañ ko war a royee ci suñu maam Ibrahima ñu di ko roy waaye itam jeexat yi nga xamante ni moom la fi bàyyi woon itam muy ndigal bëgg dem rek maa ngi koy wax ci yóbbal bi muy ndigal loo xamante ni ñett ñoo ko séq muy borom kër gi di suñu maam Ibrahima waaye di wayjuru jigéen wi di suñu maam Haajara di itam doom ji di suñu maam Ismaahila lépp loolu rek mooy kër ñett ñooñu ñooy kër kilifa góor gi fi nekk ak ku jigéen ki ak doom ji lu bu mu ci mën a doon rek kilifa gu góor gi war naa nangu ndigalal boroomam ba fu mu toll rek li nga xam ne moom la ko yàlla digal ci ay jaamu mu nekk ca waaye itam ku jigéen ki itam war naa mën a nangu ndigalal borom këram yi nga xam ni nangul na boroomam lépp loo xam ne sant na ko muy lu neex suñu borom rek mu nekk ca loola waaye doom ji nga xamante ni itam moom lañ jaboote mu ne ci kër gi itam war naa déglu ay ndigalal way juróom moo tax yàlla boobu jàngat la def ci ñun pour ñu bàyyi ci xel gannaaw bi ñu royee suñu maam Ibrahima ci rend gi ba pare moo tax moo ne inna allaha laa yansuru ila suwarikum wa amwalikum yàlla nee na soxlawuma melo yi soxlawuma alal soxlawuma dara lu ma soxla seen xol yi ak seen jëf yu sell yi qaala alayhi salaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na axlisoo ibadallahi wa aqimoo xamsakum na ngeen sell seen jaamu yàlla waaye ngeen taxawal seen faratay juróom te mooy julli juróom wa aadoo sakkaata amwaalikum ngeen taxawal yi nga xamante ni moom mooy ponki lislaam yi juróom yi ginnaaw ba ngeen waxee baat seede yi joxe asaka julli joxe asaka waaye bu aj màkka jotee itam te nga am loo xamante ne moom nga mën a demee nga def ko waaye bu weeru koor ñëwee itam nga def ko kon bu ko defee nee na tadxul jannata rabbikum da ngeen dugg seen aljanna yi boroom bi subhanahu wa taala ba tey mi ngi dellu di màggal yàlla ci gépp màggal ndax yàlla mi nga xamante ne lépp lu mën a doon rek ci kàttanam lay doxe moom mooy buur bi nga xamante ni sunnal na ci ñun ci ab goru jullit bu am kàttan boo xam ne ajiwul demul nekk ci aj màkka tahiyatun anhu moo tabaski ak ay woy juróom waaye doomam itam bu ko mënee ba tey mën na ko ak ay jege ñaalem yëpp wa ina yatiman fa yud'aa lahu man lahu alayhi tamkiinu ba ci jirim yi sax nee na bu fekkee ne am na loo xamante ne luñ mën a tabaskee nee na sunnaal nañ ko ci ñoom ci suñu muy loo xamante ni lu ñu yoonal la ci jamono suñu maam Ibrahima alxalil xay su umira bi sabhi waladihi ndax ba mu ko digalee ni ko rend sa doom ji di Ismaahila kon wal qaadiru hinda maliki imam ki nga xam ni moom imam Malik nee na ki am kartan nee na ki nga xam moom moo ko man sunna la ci moom kon mu def ko ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ñu dem ci deuxième bi ndax guddal bi